nga wax lu la neex wala nga yeqal nit lu mel ni xeme wala nga diffamer quelqu'un sur les réseaux sociaux te du la ci mënal dara c'est parce que boobu certainement li fi nekkoon li nga xamante ne mooy CNRA n'avait pas peut-être ces prérogatives yi nga xamante ne yu bees yi nga xamante ne yooyu ngeen jox ce nouveau conseil national de régulation des médias. Donc ci noonu nag ñu ngi leen di féliciter parce que tamit gis nañu innovation bi nga xamante ne sa ministère andi na ko ci wàllu communication ci wàllu télécommunication en tout cas c'est l'occasion pour nous di leen féliciter ci liggéey bi mais tamit di naan ñun ñoo ngi fii également pour veiller à ce que ces projets de loi yi nga xamante ne voté nañ leen fii du benn du ñaar pour que ñu mun koo contrôler vérifier ba xam leur niveau d'exécution ndax lu ñu voté fii assemblée au niveau des ministères ou bien ci askan bi mu ngi am njeexital donc ci noonu nag vraiment maa ngi ñaan sama collègue député yi pour que ñoom tamit ñu voté projet bi pour que ñu mun a régulariser li nga xamante ne mooy médias yi li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi parce que nag lu ñuy dëgg chaque jour ñu koy lire ci médias écrits yi tamit ci la presse écrite loolu dafa doy waaru tellement que dañoo soxla des garde-fous yi nga xamante ne ñoom ñoo war a ñëw di seetu li nga xamante ne contenu yi nga xamante ne yooyu la ñuy livrer chaque jour askan bi maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen remercier. jërëjëf Guy Marius Sagna nga ñëw jël kàddu Bara Ndiaye mën nga waajal. Président maa ngi lay gërëm ci kàddu ji nga ma jox monsieur le ministre Alioune Sall maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow ak délégation bi ngeen àndal monsieur le ministre assemblée nationale ak député bokk na ci li ko tax a jóg voter ay loi bi nga fi indi tey muy projet de loi bu jëm ci conseil national de régulation des médias dinañ ko voter ndaxte dañoo jàpp ne gouvernement bi def na ay jéego yu am solo ngir dooleel yaatal kuréel bi nga xam ne moo jëm ci saytu topp li nga xam ne mooy médias yi ci Sénégal donc dinañ ko voter monsieur le ministre député ak assemblée nationale tamit bokk na ci li ko tax a jóg mooy contrôler l'action du gouvernement ma bëggoon profité ci occasion bi nga xam ne sa teewaay may na ma ko pour ñu waxtaan tuuti ci situation poste. Monsieur le ministre, le 1er septembre 2025 gouvernement bu Sénégal dafa def lu rëy a rëy loo xam ne musul am loo xam ne guléet la muy conseil interministériel bi nga xam ne daf ko jagleel poste musul am ñuy féliciter di encourager gouvernement bi ci lël boobu mu amoon fukk ak juróomi recommandation monsieur le ministre fan la ñu toll recommandation yooyu amoon échéance 31 décembre 2025 bu dee jumuma boobu ak léegi romb na ñaari weer fan lañ ci toll ma bëggoon dut baaraam tuuti plan de départ négocié bi monsieur le ministre for naa ci wewu béy ne plan de départ négocié boobu exécuté nañ ko à hauteur de 2,8 milliards ci 3 milliards yi nga xam ne moom la ñu prévoiroon reliquat bi lan ngeen ci nar a def da ngeen di continuer da ngeen koy delloo da ngeen ci def leneen muy benn laaj ñaareel bi monsieur le ministre est-ce que dëgg la ne plan de départ négocié boobu nga xam ne avancé na bu baax a baax chiffres yi ma joxe sànq wane na ko que defuñu avant loolu bilan de compétence bi nga xam ne mooy wane ne lii mooy li fi am ci li fi am lii mooy li nga xam ne wax dëgg yàlla dañ ko jël waaye soxlawuñu ko woon ñenn ñi ne nañ defuñu bilan de compétence ma bëggoon xam yow sa avis ci loolu ñenn ñi ñu ngi ne am na par exemple ci plan de départ négocié bi
cinq informaticiens par exemple yoo xam ne dañuy dem ci jamono joo xam ne déjà informaticiens yi dañoo nekk ci sous-effectif te ñu ngi jëm ci digitalisation ak ñoom seen 9 receveurs juróom-ñeenti receveurs bokk nañ ci jamono joo xam ne dañoo soxla ay receveurs ñu ngi naan sax am na kenn ci receveurs yi koo xam ne ñu ngi koy tuumal. Monsieur le ministre, poste bi nga xam ne moom la ñu Macky Sall bàyyil dafa bëri ay jafe-jafe loolu ñun nag waruñu ci yokk sama laaj mooy est-ce que dëgg la ne directeur général dafa def réfection këram maison de fonction de montant wu 50 millions de francs CFA. Monsieur le ministre, sama ñaareelu laaj mooy est-ce que dëgg la ne poste dafa yoreel directeur général bi benn voiture de fonction assurance chauffeur carburant te ba pare moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dafay bénéficier ci indemnité globale de transport de 600 000 francs par mois bu dee am na dina nekk jafe-jafe mais ma lay laaj est-ce que am na et bu amee ban taxawaay nga ci nar a am. Monsieur le ministre, fan la ñu toll ci stratégie de transformation formalisée bu poste. Monsieur le ministre, ndax jàppoo ne depuis bientôt 2 ans ak nouvelle direction générale bi war nañ xëy na évaluer lan lañ ci jot a def ndax baax na ndax gaaw na ndax nu mu war a woon dem na ndaxte bëri na suñu ay doomu Sénégal yoo xam ne dugal nañ fa seen xaalis depuis ay at mënuñu ko jot. rawatina nag jafe-jafe yi nga xam ne postiers yi seen bopp am nañ ko. jërëjëf Bara. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yépp di ay député di nuyu suñu président assemblée di nuyu monsieur le ministre di monsieur Aliou Sall. di nuyu soxna Marie Rose di ñëw rek monsieur Aliou tey sunu ministre nga ñëw fi indi fi ab loi bi nag fas nañ ko yéenee wate parce que déglu nañ ko te càmbar nañu ko Ablaye Wade bi mu ñëwee moo njëkk a tombé ak télé yu bari yi ak réseau yi amoon nañ Sénéra mais ku nekk xam na ne tey li ëpp ci sénégalais yi li ñuy topp TikTok ak Facebook ak Instagram méngoowul ak loi bi fi nekk nii bi Sénéra yor mënu leen àtte loolu moo tax nga ñëwaat tey fii pour ñu solalaat ko meneen mbubb moo xam ne dina méngoo sax ak vision 2050 bi Sénégal jëm niñ bëgg ab sénégalais mel ko loolu dafay bokk ci lii tax ñu mën a defaraat loi bi ba mu mën a ba ñëpp mën cee dugg. mais ci biir loolu dama gis ne boo demee entreprise boo jël ci àdduna bi dafay am budget communication dama doon ñaan état du Sénégal jaaree ko ci yow ñu def li nga xam ne mooy budget communication pour comme léegi nit yi am nañ ay TikTok am nañ WhatsApp am nañ nangam ñu am budget boo xam ne dañuy wax état dafa bëgg ku ko communiquer ci mbay dafa bëgg ku ko communiquer ci lii ñu jël 1% sax ci budget bi muy dem ci ñooñu. parce que am na ay créateurs continus yoo xam ne vraiment bu dee ci sport dañ fay wax ay wax yu am solo bu dee ci côté jàngale côté yépp mais am na nag ñuy saaga am ñuy comédie am na koy def lu nekk mais ñi nga xam ne ci xam-xam rek la ñuy wax ñooñu war nañoo mën a état jëm ci ñooñu. ba pare tamit grand prix chef de l'état warut a nekk loo xamante ne bëre rek lay nekk ñu ne mbër diw moo jël grand prix chef de l'état mais comme léegi nit yi ñëpp dañuy communiquer war nañ mën ne dañuy teg. dara loo xamante ne dañuy waxtaan tey ci univers bi moo xam trou noir wala galaxie wala ay biopsie wala lan la ñuy jël nit yi di ci xiirtal xale yi nga xam ne dañ naan lii kat moo nekkoon thème bi kii moo ko jël loolu daal jàpp naa ne lu am solo la loo xam ne war nañ koo mën a def mais nag xam naa ne du ma dem te dénkuma la parce que loi bi moom baax na vraiment te man dinaa ko wate te jàpp naa ne député yëpp danañ ko wate mais nag Sénégal dañuy def parce que nag nga baal ma nag man sama xarit nga ñëpp xam nañ ko mais sunu leader parti muy Ousmane Sonko daf ñu dénkoon ne bi ñu nekkee député fu leen dëgg fekk rek wax leen ko
moo tax ku fi ñëw léeg-léeg nga nekk sama xarit mais bu ma la waree box dama lay box bi nag weesuwul mooy dañuy am loi boo xamante ne lii moo ko tax a jóg mais dañ koy tourner di ci satisfaire ay politiciens gis naa ne nag loi bi ki koy jiite appel à candidature lay doon d'accord mais daal bu mu nekk président de la république wala kenn koo xam ne ministre nga defoo sa liggéey ay booy taxaw di la ko wax wala président bu fas yéene def liggéeyam ay booy di ko wax mu jël organe bii fas yéen cee xeex ndax am na président yoo xam ne dañoo faible trop ci réseau yi lii nag buñ ko wate ñu bëgg cee jël nag bëgg koo def mbalaan di fekk nit ñi ci seen Facebook yi ak seen TikTok yi di leen jàpp wala di leen indil benn problème parce que Sénégal tamit nag dëgg la war nañoo yar nit ñi ñu bàyyi saaga yi mais nag liberté d'expression dafa nekk lu fondamental nekk ci suñu constitution ku nekk da ngaa war di wax li la neex di ko wax ci yar ak teggin loolu laay wax parce que nag Sénégal duggoon na ci guddi yoo xam ne booy yii ci Facebook yi ak TikTok yi bi démocratie Sénégal nekkee en menace ku ci nekk da ngaa jóg def li nga war a def ba réew mi melaat ni mel tey kon bu ñu dee defar ab loi tamit rikk waay bu leen jël loi bi politiser ko di ci xeex ay nit yoo xamante ne démb dañoo taxawoon seen réew te fii ñu ëpp ñiy saaga tamit boo ko seetloo bitim réew la ñuy nekk fii gisuma fi kenn koo xam ne yaa ngi saaga di soññaat xale yi ne leen bu ñu la joxee jumtukaay comédie fecc way baax na mais fexe ba li ñu am muy continue yooyu ñu yor Sénégal nekk ci dëkk boo xam ne nit ñi ngi ciy jël dañuy cultiver parce que dëgg-dëgg réew mi néew na nga fekk benn vidéo bu ñuy waxtaan ci Galaxy wala ñuy waxtaan ci univers wala dara ñu ne ka koy wax sax olof lay wax loolu nag dafa nuru ne suñu dëkk dañoo sori xam-xam loolu nag maa ngi lay ñaan ministre de communication yow ak président de la république lu ngeen ci man pour sénégalais yi gën a am cultiver ci wàllu science wàllu xam-xam ndax àdduna ku la raw Iran gi ak Amérique ñi ñuy wax yépp xam-xam képp moo leen indi fi ñu nekk ku la raw ci xam-xam raw na la ba faaw ko boo desee ginnaaw ci xam-xam des nga ginnaaw ba faaw kon il faut ñu gën a xëcc nit ñi xiirtal leen ci ñuy dem ci jëm ci wàllu xam-xam te moytu comédie bi ak reetaan yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Ndiaye mën nga ñëw jël kaddu Abdourahmane Diouf mën nga waajal.